jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziaraat di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér tey dañ ñëw fii Kër Massar seet si fi xale ndaanaan mu xewle muy kan muy Hamza ñu gën ko xam si 6600 giga xëy na nag su ma nee 6600 giga dina jaaxal ñu bëri waaye ñiy jàkk dem si àll bi xam nañ luy 6600 giga waaye nag waa Kër Massar Hamza lañ xam waaw mu jëm nag le premier diggante xale bi nga xam ne dafa soxla sa combat bii da kaa jaral muy Hamza war fay jublu dañ koy bàyyi mu nuyoo rek Hamza ziar na nga jàkkaarloo ko ak caméraman yi. waaye di maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar gars yi nekk fi ñëpp di leen bëgg di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñu fi nekk ñëpp ñu ñëw ak ñu teewul ñëpp maa leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ku si ñëwul sant naa la ñu ñëw ñëpp sant naa leen waaw. tey ñu gis Hamza xew la ñu gis ay Bib Diop. Vieux Dacia ak Bisale Kunkung Thiaka Faye Bas Sathiès ñëpp ñëwal la. waaw dafa jot Kër Massar léegi département la quoi xam nga ñun ñëpp a bokk ñëpp ñoo bokk lépp yaa may dégg tey li jàppee Malika Yëmbal Kër Massar c'est même ñoo bokk jaxaay ñëpp benn la ak na du neex ba ñu bëri ñun ñëpp suñu biir yaa may dégg mais avant tout damay sant Vieux Dacia yaa may dégg damay sant Vieux Dacia parce que gis naa yite bi muy jël si man parce que imagine mbër bu mel ni yow jël otoom dina yóbbu chaque jour entraînement te doo sol gasoil doo def dara oto bu neex lay yóbbu entraînement dina yóbbu ñu ñëpp entraînement ku si mel ni Vieux Dacia maa ngay sant bu baax a baax a baax wasalaam. mais Hamza nga jëm si bés sa diggante caatu ndakaaru ana Hamza lan moo ko dugal si caatu ndakaaru. waaw caatu ndakaaru lenn rek moo tax ma jël ko ñàkk adversaire waaw mais maa moom du làmb sax te yow xam nga li ma lay wax man li may def ci làmb kooku daju ko sax xaaj bi daju ko sax wóor na yàlla daju ko te su ma la nee benn jooy la benn jooy la billaay walaay benn jooy la kooku maa moom du làmb. waaw da ngaa xamoon ne day taxaw ndax ba ma la testé nga ne ma sama diggante caatu ndakaaru laa soxla. soxla ma ko làmb moo ko bëgg. moo ko bëgg waaw làmb ko bëgg mais man du ma ak moom parce que ñu ma daan ñoo gën a tàng ñu mu daan. fan nga wékk loolu. parce que dama fu ma ko wékk mooy lan man dama judduwaale làmb. parce que dafa nekk si man dafa may nekk xale ba léegi fi laa doon fooyee làmb dafa may xale ba léegi mais moom daa màgg nekk mbër boo xam ne si koñ la nekkee de ponkal gaay na kaay dugg si làmb te ko comédien la du mag moom sax waaw làmb mbooloo nu waal non du comédien ndax xam ne du comédien mbër la comme yow nga lekk avance am mu lekk sa avance. li lay confirmé maa ko mën le 1er décembre ñëw na le 1er dama koy géem ba géem waa Grand Dakar de kooku maa moom du moom maa bàyyi mi la dégg nga maag bàyyi mi la. damaa dégg sa biir wax nga ne comédien la est-ce que boo ko daanee lamb du ne comédien nga daan. non maanaam soo gisee dama gën koo jël maanaam dama bañ di année balance yu bëri nii parce que année balance digul mbër te man mbër laa parce que man daam ñoo xamante ne man dama war a jàkkaarloo ak ñoom muy mbëri mag yi nekk si kaw parce que man bokkuma ñuy bëri ba ñu si suuf parce que poids lourd laa si poids lourd laa war a bokk quoi ndax xale laa. waaye baal ma génn si li nga nekk. non man li dama siy génn bu soobee yàlla parce que man yabu ma sama waa gox waa Kër Massar yabu ma leen. dama la laaj mu ne lan la seq ak yow arbitre loo ci loxo mu dugal ba nga xëdd la seq ak yow. non kooku bi laa wala amul lu may wax ak moom. nga wax ak moom. le premier sam nga lekk moo tax. le premier. maay attaqué maay koñe maay duma maay daan bu soobee yàlla. lamb du ma ak moom sax xëy na noonu mënu koo gëm parce que kenn ni ngi signature muy jaay bi rek def lu ko neex lamb ji du foofu lamb ji le premier la fu mu yaakaar fu mu yaakaar lamb ji man fu ko raw laa passé foofu. moom nee na yaakaar da si dooleem la ko yaakaar ak mën a bëreem ak fitam. donc bu dee doole maa ko bu doole bu dee bëre maa ko bu bëre bu dee xeex maa ko bu xeex lépp si lamb maa ko ëppale lépp te lépp lu muy indi bu jour ba incha allah le premier da ko fa fekk te balaa moo comprendre ba le deux jot balaa moo comprendre le deux jot incha allah. maa lay fay bu baax a baax. mais ma la déglu waay mais déglu waay. bon mais leen di wax waay mais leen di wax waay. ah man damaa yàq sama supporter bay génn saako man déggoo ma maa ko dàq xeex yi bokkuñu kooku maa moom du làmb sax te bala ngaa xam ne yow ma sama supporter ba le premier nga xool maay attaqué maay koñe maay duma
wala du gëmoo loolu yow. mais man maay lamb man la doom Kër Masar bi déggoo ma rek man lu ma wax soo si nar a teggi baatu ginnaaw rek man doomu Kër Masar ñoo may rendi ndax fii ay man du ma ragal benn bi avant tout man du ma ragal te man nit ki kàddu laa lu ma wax dama koy def amoo baatu ginnaaw te jour laa ma jël incha allah lu ma wax yëpp incha allah dama koy jëfee ndax kooku balaa nga xam lépp dëgg la rek ba le premier jot incha allah te yaa ngi wala le premier incha allah ba yéen ñëpp ngeen nekk aussi tal jàmm yaa may dégg boobaa doo soo comprendre kii la ndax ngeen si ngeen di xamee maa moom lamb voilà maa lay fay bu baax ñu doon sama turandoo laa jël te di da ngay jël borom jaasi bi parce que ku la tuddee rek da nga war mel ni boo mel ni moom rek da ngaa war baat ginnaaw te man dama jël sama turandoor te jugóo moo nekk si man ba le premier di ngeen xam ni sama turandoor jugóo moo nekk si man wala nekkul si man bu le premier incha allah di ngeen ko xam. bi may ñëw sànq ci yoon. sama papa Lambalok daf maa yóbbante. waaw sa combat bi passé. da ngaa bëre. wax romb ko. mu ne xale bii. bés bu ndekkee ñaari ndekki. ngeen am problème. nee na ma. man laaj la ba xam ndax dimanche. boo ñëwee di nga ko confirmer ba xam ndax ndekki nga ñaari ndekki wala. incha allah mooy li ma wax léegi rek dama si dolliwaat tànk ginnaaw le premier incha allah du ma si dolli tànk ginnaaw te incha allah le premier ndax yemuma sama waa gox muy Kër Masar le premier incha allah man maa leen ko tàmbal dem jëli ko te incha allah dama koy jëli bu soobee yàlla si kàttan suñu borom. mais comme li Feuz wax sànq si loolu laay ñëwaat. waaw xeex bi ñu gis si yow sa combat bi passé. est-ce que yow yaa ngi xaar xeex bu gën a tar boobu. incha allah lu ko raw mooy ñëw. bu ko raw lu ko raw lu ko lama ji ñaari ponkal la foog ni teg jaaga bi bu ñu tegee jaaga bi day neex ba amateur yëpp dañuy bëgg te lama ji dafa am lu ma jaral parce que lu ma wax léegi rek laay waxaat lama ji dafa am fu ma mën a yóbbu yaa may dégg mais Caatu Ndakaar du coow làmb mënu bala maa moom wala bërëm wala capacité wala saay-caay làmb bu mu am ndax lu mu am li ko raw laa am man mais avant tout damay sant sama waat gox. ngay sant demal naa Feuz nga ne. waaw combat bi xam naa fu ma yóbbu ndax xale laa dama tarbiyu làmb da mooy xale ba léegi damay foowee làmb dafa jot Kër Masar di dégg fu raw dafa jot Kër Masar ñu dégg comme yeneen gox yi ni ñu dégg ay ñoom Balla Gaye ndax am na ay doomi Kër Masar yu nekk fii yu mën a bëre ki si mel ni Bass Sages Jokkel Boy Sey 2 saa bokkal ay ndaanaan ñu ngi fi ñoo xamante Kër Masar lañ dëkk ki si mel ni ñoom Tafa Xarañ Tibles Bàcci Njaay ñu bëri ñu ngi fi ñoo xamante ay champion leen te lamb da leen war a dëgg ay ñoom Ginne bu ndaw ay ndaanaan yu bëri ñu ngi yeewoo Kër Masar te lamb da leen war a xam ki si mel ni Bébé Liis ndaanaan yu bëri ñu ngi Kër Masar te lamb dafa jot Kër Masar ne dëgg ko ndax li am yeneen gox yi am na Kër Masar lu ko raw mais ne leen laa leen di ñaan ngi yàlla ak yénte bi nen ñoo jàppale seen doomu gox non jàppale la ndax ñun li góor di am li góor di ut ñun fii la buujoo ñun am nañ ay montagne am nañ ay salle manqué wuñu dara bu dee bëre ni ngi gën a di dem bëre ji bu dee compétir ni ngi compétir mais leen rek leen manqué mooy jàppale te nga waaye waa Kër Masar ñoo jàppale seen doom waa Kër Masar damay woo ñëpp Kër Masar amul frontière li nga jàppee ba Malika yëmbal benn baraak buun Malika Caaroy ñakorop jaxaay ampol Lac Rose bàyyi ma fenn ndax ñoo ñëpp si Kër Masar leen bokk léegi alaaji paare sotoraak dégg nga ma ñëpp maa leen di woo si combat bi ñoo jàppale seen doom laa ne ñoo jàppale ma dem jëli lamb ji incha allah te am naa ay yaqin te liggéey naa lu war a jëli ndam incha allah te dama koy jëli bu soobee yàlla ne ñoo jàppale seen doom ku si mel ni Munirika yaa may dégg maa ngay woo si lamb ji Bas Dépôt Fer maa ngay woo si lamb ji ku si mel ni Bas Dépôt Fer maa ngay woo si combat bi Père Aldo maa ngay woo mu ñëw si combat bi jàpp si Kéba Kanté waaw dig boor la quoi te nuñ Kër Masar xam nga rek dafa jot yoole ji te instant leen rek la ñuy ñaan ku ñu jëndal bolok ku si mel ni Bilal Diatta maa ngay woo si lamb ji waa e-sport maa ngi di sant bu baax dem ñoo ma jox ci set bii nii mayo bii nii ñoo ma ko jox. nga commandé non comme waaw yow kolo be waaw da nga commandé suñu mel waa Balia 13 maa leen di woos yaa may dégg loolu noonu si loxo Iliman laa ko teg Iliman Joola waaw dama koy yaatal Baye Waly yëpp kul xum ñu ñëw le premier incha allah waa terminus seen doom laa comme ni seen mbëri nekkoon foofu man seen doom laa du làmb ji dama bëgg ñu ñëw almaami
bàyyi ma kenn waa tennis maa leen di woo ñoom ñëpp si lamb ji ñëw incha allah booy nekk si kaso bi maa leen ñaan yàlla jàppale ni génn fu nekk ndax samay nit leen damay ñaan yàlla suñu borom yal na leen yàlla génnee fu nekk si barke Seydina Mohamed du ma tudd tur mais damay ñaan yàlla suñu borom mu génne leen fu nekk ndax samay booy kese ñoo nekk si foofu te ñaan naa yàlla incha allah dëgg la jëmul kenn mais maa ngi ñaan yàlla na yàlla génnee fu nekk yaa may dégg maa ngi sant sama waa gox maa ngi sant sama waa gox avant tout dama koy jëkkee sama waajur bu jigéen ndax su ma demee ba mun lépp ngir jëmoom la ko aw ma fayam dama koy sant bu baax a baax ndax jigéen bu mën góor la su ma koy sant sax waaw amaana mun naa tuuti ndax fu mu féetee si man la te caatu Ndakaaru juste ñaari maa ngi dégg ngay tudd sama turu yaay le premier ni nga ma yeb ba di tudd sama turu yaay si télé bi le premier dimanche incha allah dama la ñaan gi yàlla bala abi dina pris sama tur sama diggante ak yow rek boo bëggee moo leen man gaynde laa wala du ma gaynde nga tudd sama tur yaay nga xam ni man gaynde laa wala du ma gaynde maa ngi sant sama grand ñu fi nekk ñëpp Ala Ndiaye maa ngi koy sant Ousmane maa ngi koy sant Ba Ndiaga maa ngi koy sant Abdal Aaj booy yëpp maa ngi sant Bas Tages am na combat nag le 11 janvier sama doomu ndey sama seex am na combat te bëgg naa waa Kër Massar ñëpp génn ñu dooleel ko doomu Kër Massar la incha allah bëgg naa ñëpp ñu jàppale ko suteendi ko incha allah mu dem jëli ndam li incha allah damay jël premier ndam dama koy jël premier avant tout damay sant sama géwél Landeera Landeera non géwél gi du ma ak moom ndax xam sax moo ko sama yaay la woon jamonoy bool politique moo ko sama yaay ñoo doon politique tey doo ma màgg ba nekk si làmb ñu bëri ñoo ma doon tëgal waaw sama yaay dama ne kii jàppal ma ko billahi wallahi li ma la wax ni sama yaay ma ko wax dama ne jàppal ma Landeera maa moom du tey dama depuis moom ak sama moo papam la woon tey mu nekk moom mi mu nekk sama yaay tey mu nekk man tey mu nekk moom mi mu nekk sama géwél tey di ma tëgal da sant gërëm fayam bu baax la barki Seydina Mohamed ak gars yi ñu ma àndal ñëpp ku si mel ñoom aada gars yi yëpp maa ngi di sant lu aw seen fay lii ma bu ma ko dal dama bëgg nga booleel ma ko si incha allah da aw ma fayam parce que yàlla xam na ne sama combat passé billahi fayu ma ko dara barki Seydina Mohamed sama combat ma yóbbu yaa may dégg sama combat passé moo ma yóbbu woon barki Seydina Mohamed fayu ma ko dara kon du ma gën a gore te incha allah dama koy ñaanal lenn na ma ñaanal ba mu nekk roi des arènes te bu soobee yàlla kër laa koy fay billahi wallahi kër laa koy fay barki Seydina Mohamed te am naa yéene ba am naa xol boobu te bu incha allah dina xam ne am naa yéene ba su moom boobu ni Ndiaye mi ngi ni kii moo war a mbër kii moom la njëkk a daan babat yaa njëkk a daan xam sa waay la kii moom la njëkk a daan babat waaw su bëree nii rek nii jàngal ko bëre mooy loolu noonu bilaay moo ma jàngal bëre moo nekkoon sunu magu groupe moo nekkoon sunu magu groupe mooy loolu champion la woon li ma la tontu woon yaa njëkk a daan xam sax moom ma njëkk a daan temps booy nii xam nga rek temps booy boobu yow noo tolloon moom champion la déjà xam nga rek maa ngi ci woon ci tere yi ay yeneen mbokk yi bilaay walaay mbolok sama dof baa ngi nii baagri amul laajte mbor baagri amul laajte mu sikk saaga bëre ak moom da ko waxte affaire Mame Diarra Diop wala ma mafia bi dagg seen yaram bu leen fàttee Mame Diarra Diop mafia dagg seen yaram bi ñoom ñëpp nañ teew esaat ay ñoom maylum mafia bi ñuy dagg seen yaram ñoom ñëpp nañ teew esaat ñu yëngal esaat ba mu yoole avant tout damay sant Elimane di leen sant yéen ñii caméraman yi maa leen di sant bu baax a baax kii nii aw ma fi am Elimane mii barki Seydina Mohamed bëri naa 3 combats 3 victoires yëpp day ñëw ba esat di daj ay coono yu métti booy di ko buux di ko bëgg a agressé mais teewul musuma ko fay 100 francs barki Seydina Mohamed ñi ngeen ñi ma lay demal nii musuma leen fay 100 francs musuma leen ko fay ay sey ne si gox yëpp maa leen di sant ku si mel ni jugóo pas-pas takandeer bokku jom ñoom ñëpp maa leen sant jàppoo ñoom ñëpp maa leen sant si combat bi Arafat ñoom ñëpp ngeen ñëw si combat woo naa leen nag gërëm naa ñëpp su ma limee damay juum woo naa ñëpp sama yaay avant tout dama koy wax nag jàppal si course yi nga ñaan incha allah sa doom incha allah dina dem jëli ndam indi la ko incha allah bu raw rendez-vous le premier le deux ñu feete suñu victoire waa kabe gi ku si mel ni jëmm ji moo liggéey ñoom samay booy leen yàgg nañ sonn si man mais combat bi bëgg naa incha allah ñëw féete si incha allah